asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. soppee salaatu ala nabi, maa ngi joxe lu yéeme loo xam ni sa wërsëg, sa yiw, sa barke ak sa barke njaboot, bëgg borom kër di bëgg soxna di bëgg sunu borom di dolli say mbir ba nga yéemu ci sa bopp. na nga saxal salaatu bii ma lay joxe. képp koo xam ne yàlla dogal na nga man ko di ko def bis bu jot ñetti téeméeri yoon mooy 300 fois, incha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali ndimbal bu kawe sa njort incha allahu rabbi. mooy sallallahu ala muhammadin assaadix lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil haalamina zuhuruhu hadada anhaamillaahi wa ifdaalillaahi. lii daal mbokk yi, képp ku yàlla dogal nga saxal ko sunu borom dana la dimbali ndimbal goo xamante ne nii ku dul moom mënu ko. sa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa sori safara, sa jege ajjana, sa ndimbal yàlla képp moo koy yor. mooy sallallahu ala muhammadin assaabix lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil haalamiina zuhuruhu hadada anhaamillah wa ifdalillah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. na ci ñëpp jot ndax xewal bu rëy a rëy la.